ok bu fe nit ki gàncax yi ngay seen pour faj tawat yi rek moo ko fi indi te nit gàncax moo koy dundal gàncax moo koy faj gàncax yii ak dund la yii pour faju la ak dund yii pour faju rek loolu tamit dafa mat a ràññeele te itam waxtu wu nekk ngay bàyyi xel quantité bi ngay jël ci gàncax ak meññet bu mu mën di doon. nit tamit réew mi mu dëkk garab ya fa sax mooy garab yi ko dàq faj par rapport ak yeneeni garab yi réew. gàncax yi kenn xamul nu mu toll li ci borom xam-xam yi wàññeegoon ay millions la ci ay garab yu bokkut ñu bokk yi bokk ay famille yi bokk cosaan yi am bokk doon ay sët yu mel noonu comme ni ko nit ñi amee. man nga gis fukki garab nekk benn xeet, man nga gis fukki garab bokk benn askan, man nga gis 300 garab bokk. loolu lu ko waral mooy yërmaande suñu borom. waaw ndax nit ñi yàlla da leen bind andi leen ci kaw suuf wuutale leen fi mu leen dëkkal tamit wuute kon ku nekk garab yam la saxalal mooy garab yi lay faj. dawaawu kullu maridin bi xaqaaxii di ardi loolu borom xam-xam yëpp d'accord nañ ci. nit garab yi réewam ñoo koy faj, xob yi réewam ñoo koy faj, reen yi réewam ñoo koy faj, ñoo ko gën a mën a faj. waaw kon loolu ñu bàyyi ci xel. bokk na ci ñi nga xam ne tey dañoo amee lu ñuy tuddee prostate, ma fàttaliwaat ko. nañu wut doomi naajo, doom yi da ngay ngëb sa loxo ngëbaat ñaari ngëb ngay ngëb ci naajo nga sotti ko ci kaas, baxal ndox ba mu bax nga sotti ba mu fees nga ub ko 30 minutes nga xenn ko naan ndox moomu. su la neexee nga doole ca kuddug lem, bu la neexee nga doole ca kuddug olive, huile de olive mooy diwu olive. soo koy def noonu bu dee ki xolam di metti ñaareel wala muy yëngu léeg-léeg, wala ki amee prostate wala ki amee ay saan da koy faj. ngëbal ci doomi naajo yi ñaari ngëb sotti ci kaas, baxal ndox ba mu bax nga sotti ba mu fees nga ub ko 30 minutes nga xend ko. su la neexee nga naan ko noonu, bu la neexee nga def ci diwu olive, bu la neexee nga def ci kuddug lem, mais day faj prostate. naka noonu tamit li ñuy tudde pàkku lëg jigéen ñi nga xam ne dañoo amee fibrome wala jafe-jafe butitu njurukaay, wala ñu amee ay wet yuy metti, wala ñu amee ndigg yu metti, foofu nag ñu góor a fi am. ndigg lu metti moom góor a jigéen a ci am, wet yu metti góor a jigéen ci am. góor ñi nga xam ne dañoo amee prostate wala ñu amee jafe-jafe tuur ndox, suñuy tuur ndox muy tàng wala muy dagg-daggee wala muy xasaw wala muy yéexe ñëw wala ñu tuur ba noppi muy des, nañu wut pàkku lëg ñu peese ci 100 grammes baxal ko ci 2 litres ndox ba mu bax ay yoon, ñu xent ko di ko naan par kaas, mu saafara loolu. ñu bàyyi ko xel. ñi nga xam ne dañoo amee li ñuy tuddee colopathie. ki amee colopathie butit la gu mag buy ne ci doomu aadama, moo gën a rëy ci butit yi. dafa am ay feebar yu koy dab. feebar yooyu bu ko dabee nit ki mën na koo sentir lu nekk, xañ na tudd nañ ko ay yoon du jar ñu ciy jaaraat. colopathie nag, colon boobu na su feebaree la ñuy tudde colopathie, nga xam ne benn nit ki biir bi mën naa funki lool, solu ngelaw, buy dem woon ak ngelaw rek ay génn. mën na ko def tamit tàngooru yaram, mën na ko def tamit ay tiitaange léeg-léeg, mën na ko def tamit ay ñàkk yaakaar wala ay ñaaw njort, mën na ko def bopp buy metti. feebaru colon boobu nag ak feebaru siiteeg feebaru hémorroïde ñoo bokk ndey, yooyu yëpp ñoo bokk benn famille. feebar yi dañoo am ay famille. butit googu ci suuf butit gi su hémorroïde di dal foofu lay dal, ndax nit ki bu lekkee aw ñam mu jaar ci mbaq gi jaar ci butit yi, ñu togg ko reesal ko, li yaram ñu soxla ñu jox ko foie bi, li ci des buy génn nga xam ne moom la war a dem wanag, ci butitu colon boobu lay jaar tourné yéeg ci kaw wàccaat ci suuf door a génn.
fi butit gi génn ci suuf nag même bu hémorroïde dal foofu lay dal. moo tax butit googu bu xasee feebar nit ki mën na amee hémorroïde, mën na amee yeneen xeeti feebar. colon nag tawat su yaatu la, daanaka téeméeri nit yoo jël 90% yi mën na leen a dal. te itam nekkul ne tawat suy gaaw a rey la, waaye dafa mën a sonle, dafa mën a yàq dundu nit ki ci ay xalaat, ay njottu yu demeewul noonu ak yeneen. bu yàggee boo ko fajul nag mën na indi yeneeni feebar yi muy indi nag moom mën na laa def dara. waaw kon lu jara faj la te jara bàyyi xel. moom nag ana nan lañ koy faje tudd nañ ba tàyyi signes yi nga xam ne moom lay def. léegi nag biiru colon bokkul ak biir boo xam ne problème mu res la, bokkul ak biir boo xam ne problème mu insuline la, mooy problème mu gàddaam. ñetti xeeti biir yooyu bokkul, dañ koy jaawale. da ngay gis koo xam ne danaan la bu sa biir rëyee rek ñu jàpp ne da nga am feebaru res, déedéet. wala ñu jàpp ne feebaru hépatique B la, déedéet. ñetti xeeti biir dafa am yoo xam ne benn bokku ci moom. ci kaw màndarga yii biiru colon nan lay mel, mooy jëmmi biir bi mooy rëy solo air rek, booy demoon ak muy pompe rek te dara du génn. su yàggee mu def la seera su metti, wala boog mu def la maanaam biir buy jam di metti rek ci suufu naq bi ba ci kaw naq bi, wala léeg-léeg muy jàpp we di mel luy dox, wala mel daa am luy traversé sa yaram ndax autour bi muy def wala tàngoor bi muy def mooy yéeg. am na ñoo xam dañuy jàpp ne sax daa am luy dox seen yaram. saa bu ñu jàppee ne am luy dox seen yaram nag dañuy dem ñu naan leen rab la et cetera, dañ laa jàpp, dañ laa liggéey dara feebaru colon képp la. moom noonu lay manifesté woo. léeg-léeg mën naa dem ba ngay gaaw a tiit, sa xol bi di baatare bu gaaw, ngay gaaw a tiit, nga ba yàgg ngay ñaaw njort ci yu bari, ñaaw njort ci nit ñi, ñaaw njort ci sa bopp, ñaaw njort ci feebar yi. loolu nga jàpp ne moo la dal. léeg-léeg mu dem ba doo soxla lekk, doo soxla añ wala doo soxla reer. man nga dem ba yàgg mu jekki génn la ci nit ñi, dootoo bëgg dara, beru rek ngay bëgg, tëju ci néeg yi wala mere nit ñi wala mel noonu. kon feebaru colon signes yi muy joxe dafa bari, ànd ak nag biir bi rëy. lii mooy feebaru colon. bu dee nag problème mu insuline la nit ki am, nga xam ne problème mu suukar la, biir bi du rëy yéeg, day rëy wàcc def ay dànk mel ni sàmbareer bu peer, noonu lay mel. boobu mooy biiru koo xam ne cër bi war a togg suukar si dafa am jafe-jafe, wala suukar si dafa bari ci sa deret ba ëpp, ba day wàcc sa biir bi, day xaw a rëy ba nopp wàcc ba nopp yaatu. loolu mooy biiru koo xam ne insuline yi moo am jafe-jafe. bu dee koo xam ne nag problème mu foie la am, biir bi day rëy ba nopp def ay tupp-tupp ba nopp mel luy soon, bët yi di soon, waaye biir bi mën naa bañ am air. waaw mën naa bañ a sax seere, waaye teewul biir bi day rëy lool rek. su lekkee su lekku danaan fodd, moom fodd lay def foo ko fekk. biir bi tam mën na bañ a yuux. loolu mooy biir boo xam ne problème mu cœur la, maanaam problème mu foie la, res mooy def noonu. ànd ak nag mel lu soon def ay tupp-tupp, maanaam mel ni ay heure, nga xam ne boo woowee sa mbuum bi da ngay biir bi day rëy ba noppi def lu mel ni ay heure. waaw bu def yooyu mooy ñetti xeeti biir yi nga xam ne jar na bàyyi xel pour nit ñi ñu bañ koo jaawale. léegi nag colon boobu ki koy faj dafay aajowoo ñetti mbir. bi ci njëkk mooy semaine bu jot war nañ nàndalu ci lay duur, nga ngëpp ñaari ngëpp ci sa loxo ci xobi lay duur, xob yi ngëpp ngëbub bisaab mbaa nga ngëbub daqaar, nga tàng baxal ñaari kaasi ndox sotti ko ci, ub ko ba julli timis ba noppi jëm gee. guddi googu tamit bu reer nga naan ko. loolu war nga koy def chaque semaine. boo ko naanee ba xëy suba nag li gën mooy nga wut laax wala sombi bu ñor xomm nga door ko jëfandikoo. loolu mooy bu njëkk bi. ñaareel bi, war ngay lekk pom bala ngaa tëdd, donte ñaari pom la, parce que lu baax ci colon la waaye lu baax ci hémorroïde la. nga di ko jëfandikoo ñaari pom. waxuma nag yeneen ya mi fajaale moom. war nga tamit am xobi laurier, ñetti xobi laurier yu nekk nga baxal ko ci liitaru ndox di ko naan par kaas, te soo koy baxal nga rax ca tuuti ataaya comp bu ndam bu yam. loolu mooy traitement yi nga xam ne moo jëm ci wàllu colon. war nga am tamit tàndarma ju tooy lu tolloo juróom-ñaari safurla lu tolloo 3 kilo, nga wut diwu olive nga sotti ko ci, di ko jël par 7 doomi tàndarma, juróom-ñaari doom suba teel bala ngaa lekk dara.
soo ko jëlee nga xel ak kuddu ci diwu olive bi naan su ngoonee nga xelaat diwu olive kuddu naan tàndarma ji moom benn yoon ko jël tàndarma ji benn yoon ko jël diir bi ngay jël tàndarma ji tamit aajowul ngay jël leneen lu am suukar lépp loo doon jël te mu am suukar soo ko munta bàyyi na nga ko wàññi ba mu néew diir bi ngay jël juróom-ñaari doomi tàndarma yooyu dana faj colon bi dana delloo si butit gi muy doxe nam daan doxe ca système bu njëkk ba bala dara jotagut dana renforcer yaram mi jox ko énergie bu doy léegi nag tàndarma dafa am tàngoor boo koy lekk mën nga jegi seetlu ci sa yaram aw tàngoor subaa xam ne tàndarma moo koy def demal wuti naajo nga lekk ko wala nga baxal bisaab bu xonk di ko jël par kaas bu yam mu seral tàngoor woowu mais tàngoor woowu du feebar tàndarma dafa tàng moo tax nit ñi dem bàyyi ko xel diir bi ngay jël juróom-ñaari tàndarma yoo tamit maanaam da nga mucc ci saytaane mucc ci njabar loolu moom wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ma indaale ko mu door a ñëw nag njariñ yi ci yaram wi ak yeneen yi dana régler butit yépp am laax mooy njooy yi butit yi soxla da lañ koy jox li yaram yi soxla tamit ci tooyaay da ko tàndarma da koy jox diwu olive boobu tamit di faj comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkaane di leen ko lekk di ko diwoo ñi ñee ko fi ba teg ci ne garab gu barkeel la yàlla ñëw suñu borom ne garab gu barkeel la min sajaratin mubarakatin shaytonatin la sharqiyatin wala xarbiyatin yakaadu saytuha yudiu walaw lam tamsashu naaru nuur ala nuurin yahdillahu nuuri man yashaa ila axiril aaya kon diw gi dafa barkeel meññet mi barkeel ñu bàyyi ko xel lii mooy traitement ku amee colopathie waaw te même traitement boobu bu ko nit ki continuer mooy liy faj hémorroïde mu jeex lii rek la ñu ko laaj bari nañ moo tax ñu andi ci loolu